Simbo Njaay mer na aduna yeey lekk na way wax jambar do xare barke yonent bi sama waji waaw yàlla sa jàmm ak gaay naan xeejo xayaami loola manike mi geejo foog ma way la yo manike yow sa yero foog ma way la yeela yow ndekki daal ma way la barke yonent bi mais alaaji yàlla sa jàmm yàgg bi ma suin sama waa alaaji moo nami moo frère Sidi Diop te lu yàgg dëgg la kii man ak moom danoo yàgg te barke Serigne Touba yàqu ci dara ñaaw te li gën a am solo mooy nit ki nga koy tiitaroo te moom nit ku baax la man maa ngi lay ñaanal ba lépp li nga bëgg suñu borom defal la ko barke Serigne Touba te gudd fan rek laa la ñaanal yooyu bu la ko yàlla maye rek vraiment lépp dina ñëw waaw vraiment yow da ngaa baax moom nag sama frère la Sayer ñu yàgg li ma wax léegi rek ne moo njëkk jàpp sama loxo yëpp ma ba ci Kouthia présenté ma Kouthia invité ma ñun fii la ñu am xam nga ndongolo dane bul bëggati dëkk ba dem fa bu la dëkk ba bëggee demal waaw ñun fii la ñu am nga may jàppale xam nga Balla Gaye ngi nii di suñu mag dëkk à côté mën naa ni xam nga suñu mbokk ñoom Mandiaye ak suñu rakk ji dëkk fii ci ginnaaw Baye Mbacke ñun ñëpp billaay caat fekk Géejawaay ñun ñëpp fii la ñu am Sa Thiès ci wet gi guy geeg la ñun ñëpp